Tan moy Paco bu série bété ñu bari xamul ni Paco mi tassu kat bu mag la waye ñu bari nak ñi ko ragné ci série bi di série bété tay nak dina len wax mom Paco fan la jaar ndax def na ay son yu bari clip yu bari waye aussi est ce que xam ngeen ni Paco mi bokon ci daq sañ ci fi ni ci diwanu Sénégal fon na fi featuring mom ak Wali Balago Sek ben son bu si won lol mu nek son bi turam deug nak di pap sek afia li indi afia bi nak serigne moko ci toftal muy serigne afia mbake mom nak bi ngi juddou pikine ben instant mu demone thiès ñewat pikine papam nak mo doon teggal ki ñuy wax tion sek nek monsieur paté mbay mom mi di pako nak juddou ci famille geewal manam di teug di tasu di way di def lepp li nga xamni ni askanu ngeewal dakoy laaj rek mom dakoy def def na ay étude nak waye dafa mujjé bayyi concentré bu baax ci ara tel na voyager ndax papam mi ngi won Hollande bobu mi nga nek xalé muy dem Hollande di dem ak ñew waye bobu nak mi ngi don ñongal métier bu baaxa baax téwul bobu mi ngi don génné ay clipam ak ay wayam waye ñu bari rañé kon kon baax xana ñenn ñoko xamone ndax bobu tax kon siiw ndax jamono ji pap sék di siiw di gëna am buzz mëna ñu xéni bobu ay TikTok wala ay Snapchat yu bari amagul jamono joy sax ci la commencé di cartoné di toj pikine bari yak ak yenn programme après na ci le commencer voyage deugal bopom ci diaspora bi manam nak yu bari li lañuy wax aram di teug ak di way waye téré nak muy jangal tuba bi bari li di fecc ak way mom Paco muy aussi di organiser ay festival yu maga mag waw Paco di toj fofu non Europe bu baakha bax ñepp ragne ko fo bu baakha bax ndax man liggeyam ci liñu waté Sénégal nak installé da di def ménagéram ki di Souleymane Awalay ñukay wax Rosé bu cœur brisé pour mu nek ménagér mom nak mën nañ wax ni musul xalat jouer li nga xamne mom moy ay série waye ki di Jules bu cœur brisé moko wax ni pap sek est ce xam nga da ngay jouer ben série mu ne ko nono man yoy mom bëgguma ko te neewul sama xel mën nañu wax ni Rosé kon moy Impaco bamu bok ci série bi di série bété mu fay jouer ben rôle bo xamni nak gëwël la fa manam ben gëwël buy toj gëwël bi nak dafa bëgg guerre waye guerre bi nak au début dafa bañoon waye Paco nak fexena ba convaincre ñom ñaar essay ñuy genn mom Paco sax ci ben interview dégg nañ ko mune mom loolu mës na ko dund en personne mi ngi wax ni sax jour bobu ci la fassé jomb ni kon série bété li ñuy wax fofu yépp amna bu baaxa baax sama gaay tay nak mi la indi lool moy Paco bu série bété mu jaarant nak ben jaar bu nga xamni tasu kat la légui nak mi ngi jouer ay série waye ba tay mi ngi ci biir art bi mu mën lool yalla ko yalla